خمخم كي والو لكي أكناني لي كثان كي لكي أكناني مويلو دغن لا دير وخب ربي سبحانه وتعالى لدل لني حرامل لملني أي مد ولا درد ولا ياب بامخوخ ولا خيط سانغاري نكونون لب لو شريع حرامل يب جفندكوه أك لب لي لر دوم آدم غير يالا كات مو وخني بولين راي سني بوب naka nonu xeetu lekk ak naan yi nga xamantene sobe la ngir waxu borom bi subhanahu wa ta'ala ci haramal bu muy haramal lepp lo xamantene sobe la waye setut naka nonu duñu haramal lepp lo xamantene da fay mur xelep doomu adama ci xeetu drok ak façon yi mu mënti amé ngir yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ne lepp luy mandilo sangara la waye bepp sangara dafa haram naka nonu bokk na ci mbir ya haram yi nga xamanteni wasarona ci jamono te doomu armi dal di koy mot nikulo moy lu jëm ci walu tux cigarette ngi dafa bokk ci xéetu sobe yi ngir tamit da fay lor doomu adama indi ko ay febar yu takko ak mom yu ko mën alak naka nonu lolu wirna ci geustu fajkat yi jamono ji da fay haram ba legi nan ay comprimé ngir ñak nelaw wala ngir nelaw ludul doomu armi da ko soxla waye tamit lolu joge ci fajkat ba nga xamantene mom bu woor waye tamit bu xam liggeyam ngir lor ba nga xamantene mën na joge ci kiko jëfëndiko.